salaamaaleykum mbokki sénégalais yi sénégalaises yi njiitu réew mi son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa am kàddu yu mu yëkkati yu jëm ci réew mi nu bokk déglu ko. salaamaaleykum mbokki Sénégal li ngeen ko xàmmee ci bopp réew mi jubbanti lañ fi woote ñu fas yéene ci ànd ak sénégalais yi ndax kenn rek doyul pour soppi lu fi nekk benn bés ci weeru juin fas yéene nañoo am ci biir Sénégal set setal bu mag a mag a mag liñ ciy waajal mooy taw yii di ñëw te ren gii ñu xaar ay taw yu bare ñu xalaat inondation yoo xam ne xëy na jotaguñ fi def liggéey gu tax ñu mën ko fànq ñu bëgg a def liggéey boobu ànd ci ak yéen man mii dinaa ci génn keneen dina ci génn ak gouvernement bi yépp ñu jël suñu pelle jël suñuy bale jël suñuy râteau dem def lu ñuy wax curage yu canaux yi caniveaux yi maanaam fi nga xamante ne foofu la ndox mi di jaar ñu defar ko ba du fat waaye ci bés buñ ko nar a def tamit bu ngeen seetloo dañ koy def ba pare tabaski ñëw nañu xalaat ne saa yu ñu tilamalee ci lu mënta ñàkk ñu setalaat ko lii nag ñu ngi leen ciy woo yéen ñëpp sénégalais bu mu mën di nekk ak fu mu mën di nekk samedi 1er juin na nga ñëw ñu fekkante ci terrain bi te bu kenn xeeb boppam ci matériel bu muy yore pour setal koñam waaye di ngeen ñu gis sur le terrain ñu nekk seen wét ba xool ñun ak yéen kan moo ëpp njàmbaarteef ci li nga xamante ne woo nañu leen ci asalaamaaleykum wa rahmatullah. son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëgg samedi 1er juillet 2024 mboolem sénégalais yi góor ak jigéen mag ak ndaw na àndandoo bale réew mi buub ko ba mu set ñu tonni ko tuuri ko mboolem canal yi ak fépp fu ndox di jaar baaxoo fatt ñu fottar ñu ko xàll yooni ndox yi fépp fu baaxoo taata nu mën koo sëkk nu sëkk ko mu di ca soññ nag boppam en tant que njiitul réew mi premier ministre ak mboolem gouvernement bi àndandoo buub réew mi bale ko tonni ko tuuri ko tey ñaan sun borom ndox mi bari te barkeel te nu am ci yaakaar. Bassirou Faye Diomaye liggéey da koo ñor mu di ca woote di ca jiital gor ya liggéey jub ak jubanti jub ba am ndam ànd defar lay xare woo ca bëri ya ku bëgg am teraanga ñàkk tedd jara njukkal sargal te sedd cër ya sénégalais sa der bu ñuul bi aar ko te xam ne yor nga cër bu rëy ca giir ya maam daana wax ànd taxul di nawle kon fa su par di daw ca naari góor ya la qualité fait la différence. salaamaaleykum.